bu jullit ñi bennoo woon yàgg nañ ko wax fii bis ni ki tey ji ajjuma képp ajjuma ju jot nga joxew ñaar fukk 1,5 milliard ñaata daara lañ ci mën a taxawal balaa ren di déwén ndongol daara dootul yalwaan lu tax nii ñu ciy sonnee fii ci jàkka ji ñun ñëpp ñu waroon cee sonnee noonu ci yeneen jàkka ya nit ñi mën a bennoo fajal alquran ay gaañam lii nag dañ ñu koy laaj ëllëg yawmal qiyaama mbokki jullit ñi naqar wu rëy la ci xolu jullit alquran moom njaboot gi am fi 97% ci population bi ñuy njabootam dërëm yuñ dajale pour tabax ci jàng wala ñu fay ci jàngalekat muy enseignant baak professeur ba université baak l'école primaire ba dërëm bu ñuy fay ab jàngalekat rek ñun ci suñu jiba lay génn contribuable ba à 95% ci suñu poos lay génn ñu mën cee dooleel njàng mu ne ba mu des njàngum alquranul karim njàng mu ne njàngale may wax sax ne yàlla amul recruter nañ ko ci lu mat sëkk ci ay professeur am muy xeetu philosophie occidentale yu weddi yàlla yi di ko fay ci sunuy jiba ñun te wax dëgg yàlla mënunoo booloo fajal daara ay bëgg-bëggam